waaw grand combat bi diggante vite fait. si lañ jëm. ak ki nga xamante ne diggante vite fait. diggante vite fait. ak ki nga xamante ne mooy Laye Birisili. ak Laye Birisili mu ngi noonu. Laye Birisili. lii lan la kuy lii lan la. Laye Birisili jël na ko. vite fait bañ na. vite fait bañ na. Laye Birisili vite fait. Laye Birisili ak vite fait. vite fait moo nekk nii. waaw à droite. vite fait moo nekk à gauche. ay ca mu ngi noonu. vite fait koy kal. vite fait daan na Laye Birisili. vite fait daan na Laye Birisili. vite fait daan na Laye Birisili. da kaa takk ba mu dëgër. vite fait bien vite fait. fait bien fait. vite fait bien fait na ko. bien fait daan na Laye Birisili. waa Laye Birisili. vite fait daan na ko. jël ba rëy na. vite fait daan na ko jël bu rëy. def na ko vite fait bien fait. vite fait bien fait. moom la ko def. Ndeysaan. jërëjëf Daouda Diagne. ah vite fait da ngay saaga. lii lan la. waa doo fair play. Ndeysaan vite fait daan na ko. lii makan sant la ko de. déedéet. Ndeysaan Baye Serigne sant la ko de. kenn du moom sa papa Sadio Lo champion la. ah. ayca Mor maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Pël maa lay ziar bu baax waaw di gërëmaat ñëpp santaat ñëpp waaw kontaanaat bu baax tey si bis bi nu mu demee waaw ko di remercier daal képp koo xam ne dugal nga si sa loxo ba bis bi mën a am tey ji réussite bu mu am di gërëmaat mbër yi fi bëre ñi daan ñu ngi leen di félicité ñi daanu tamit ñu ngi leen di encouragé di wax làmb noonu la wax dëgg yàlla bis bi mel na tey ni mu war a mel parce que journée espoir bu mel nii espoir bi macha allah boo yëpp indi fi mbooloo bu doy waar kon ça veut dire liggéey rek moo am solo te bis soo ko liggéey da ci ay coono nii rek la mën a mel Pël di gërëm bu baax tamit Baye Ndiaye Aziz Ndiaye wax dëgg yàlla jàppale nañ ma si bis bi ndax làmb loolu la ku ñu jàppale rek da ngay ñeme fi nga jëm moo tax dañ leen remercier bu baax ci seen taxawaay bu baax di remercier monde làmb yëpp képp ku si dugal sa loxo staff bi ak label ñëpp ñu ngi leen di gërëm parce que 4 mois ñu ngi si communication boobu ba léegi kon tey bis bi su melee nii dañ siy santaat yàlla bu baax di la gërëm Pël di gërëm Babacar sama booy bi. ñu ngi lay félicité waat wax dëgg neex yàlla. waaw noonu la Pël. ndax tëggoo rek teg journaliste yi fitna. waaw liggéey rek moo am solo di wax tamit encore une fois nan waaj bis yi ngi si kanam waaw mooy loolu waajaat rek incha allah. di nga nam am li nga xam ne mooy aada ak cosaan waaye di nga na mandi li nga xamante ni mooy bëre waaye di nga nam li nga xamante ni mooy ambiance bu doy waar. nee naa la surprise sax mun naa am. lu ne mën na xew. te day am incha allah bisu alburax ku ne mën nga see xaar lu ne ndax yaakaar naa ne ñoom événement seen yëf la te duñ ko cof. buñ ci dugg dañ ci dem ba mu jeex. takk ndeysaan. mi ngi noonu. ayca maa ngi lay ziar. waaye Babacar di félicité ñi nga xamante ne mooy suñu lion yi nga xamante ne ñoo demoon fee ca Côte d'Ivoire. waaw muy ku ci mel ni Ada Fass Coriace ñu ngi leen di félicité di encouragé Petit Lo di encouragé ki nga xamante ne mooy Serigne Dia kii Albouri Biram Penda Ndiémé nee na adversaire bi taxawul. nee na mënu ci dara waaye ci ay points lañ ko gagné ndaxte nee naa la tànk yooyu noonu nga xamante ne dañ ciy dóor loolu ay points la mais xëj na mbir boo ci soogee dem rek doo comprendre mais buñ gënee pratiquer rek incha allah dina baax ndax ndar xëy rek sotti te wëññi boo gis ci benn lay commencé démérité wu leen ndax bu leen neexoon ngeen ragal kaaf bi ne du ngeen dem le fait que ngeen ñeme ko rek xëy na yàlla noonu la ko bëggee woon te yàlla moom lu mu bëgg rek macha allah loolooy validé ndax moom mooy borom bët bu rëy bi mooy jàllo jalaaloo di féliciter Ada Fass encore une fois di féliciter Coriace macha allah ñoom ñëpp ay jàmbaar la ndax ñoom ba ñuy dem ndam moo leen yóbbu mais nag yàlla moo dernière décision bi si yàlla suñu borom la nekk waaye di leen wax ne que Albourakh comme li may wax chaque jour rek ñun duñ géweelu kenn mais ku def lu baax dañ koy wax àdduna yàlla moo ko moom li tax mbër yëpp bëgg Albourakh tëgg leen wax naa leen ko mooy condition yu baax yi ñuy teg mbër yi mooy mën a jàppale mbër yi te mbër ku ko jàppale rek la xamul leneen yàlla na jàmm yàgg ci réew mi jàmm yàgg biti réew di bëggee ñëpp di ñaanal nag wax dëgg neex yàlla Baye Alla Ndiaye yàlla kàttanal ko ndax tey nga ubbi bërëb rek teg ci ay nit ñuy liggéey loolu rek pression la coono la ndax des fois mu am na mu demee comprendre nga te jamono neexut xaalisam des fois lay jël di ci def mu métti lool mais nag lu métti tamit góor lay dal xëy na tey njàmbaaram moo tax bu ko neexoon ne damay doog sama rukk nekk ci sama leneen mais tey loolu rek maanaam ñu ngi jël suñu doole di ko jox suñu doole lañ jël di ko jox du lu ñu may mais tey bu ko neexoon am na leneen lu mu war a def day dem def ko foofu dëgg neexul ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko xolu muñ parce que liggéey bi neexul di ko ñaanal yàlla kàttanal ko
di ko ñaanal yàlla mbébétam mu àggali ko mu àggalee ak sago moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ndax nag Babacar nit bu fekkee da ngeen di liggéey mu nekk nit ku baax ndax nee naa leneen yëpp ay nécessité àdduna la mais jikko la ñuy jàppee nit jikko te man jikko laay jàppee nit te man jàpp naa ko ngir jikkoom jàpp ma ko ngir lim may defal jàpp ma ko ngir lim may waxal dama ko jàpp ngir jikkoom li tax ma jàpp ko nag man maa ko xam man Peul te àdduna du neex ba ma bàyyi li tax ma jàpp ko ndax nit moom man boo amee respect nga am yar nga xam ñi la féetee mag nga respecté leen sa mag nga def ko sa kilifa man dama lay naw respecté la ndax man mii noonu laay doxee man boo ñëwee suñu kër nee naa la man samay mag du ma siggi xool leen ñoom laa def sama yaay def leen sama lépp yaa may dégg kon man baay référence la ci man tey munoon na di xiiroo ak magam te kon si tànk yooyu ngay jéem a jaar da nga naan kon li baay def loolu laay def mais chaque fois rek moom mu ngi def magam baayam def ko kilifam def ko mag ay magam sa laay wax dañuy ne rek Aziz def cee gën a fës da cee siiw ndax ñoom ñoo siiw mais ñoom ñëpp la respecté comprendre nga nee naa la man du ma taggal kenn ay maamam ndax man surtout Serif pire la man buy tagg di am man la ñuy taggal samay maam mais nag olof Ndiaye nee na ku ko def ku ko wax la bëgg te fii ku def lu baax dañ koy wax dëgg la yàlla bëgg yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla defal réew mi yëpp jàmm ndeysaan yàlla na defal yëpp jàmm ndeysaan wax nga lu am solo Peul ndax yaakaar naa ni wax ma la bàyyi référence si yow waaye référence la ci réew mi ñi nga xam nekk muy Sénégal ndax gis nga li nga xamante ni nii mu ngi koy def ci réew mi di ko jàppale li nga xam mooy ndawi réew mi ndax yaakaar naa ni munul kër gu ne mu dem joxe fa lam am waaye mi ngi def loo xamante ni nii kenn ku ne mën ngaa yóbbu sa ña nga dëkk ak yóbbu ña la nga am ca la yóbbu nga dimbali ña nga yi dimbali nit mënut a defal ñëpp déedéet moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax moom Baye Ndiaye bu baax waaye peccum li bu neexee comme ni ñu koy waxee station day jàpp ca mag jo mention spéciale ak Abdou Aziz Alé Ndiaye kenn du moom waaye al amin waaye Peul ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Albourakh bu baax a baax ndax saa su ne gis nañ doon taxawaay bi rafet na kenn du moom Fatou Cissé ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax da jox sa wàccuwaay ndeysaan waaye Peul nee naa la lu waay gàtt dégg waxaat du bari wax déedéet lu waay gàtt dégg xam ne le 12 janvier fii lañ jëm xam ne bés bu ne bés la bés bu ne waaye bés bu ne ci biir bés yi la waaw te bés bu ne bés lay fay maa la ko wax ndeysaan kon nee naa la le 12 janvier fii lañ jëm si hey diggante Zarko ak ki nga xamante ne ni Ada Fass kenn du ko lijjanti kenn du ko réglé waaye Peul le 4 kenn du moom le 4 janvier diggante Lo Karim ak ki nga xam ne mooy Vito waaw sama drapeau maman national kenn du moom tey boobu combat drapeau réew mi boole ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan ñaari xale yoo xamante ni kenn ku ne si ñoom dañ lay topp kenn ku ne si ñoom gox ba nga nekk dañ laa bàyyi xel am ci yow yaakaar kon mention spéciale à Mass kenn du moom waaye bu tëggee lamb def na lu ko war ndax daa sonn si lamb tarbiyu lamb ak si fi mu ak si waaye ku mu ko tuddee Peul bu rafet nee naa la lu góor di xëy naan su ma xëyee def ko moom mu def ko ba daal di tëddi waaye ñu ngi jëm Peul le 7 décembre bi diggante ki nga xamante ni ndeysaan diggante Modou Feugeula ak Cité 205 loolu fan lay amee fii ci arène nationale ñu ànd ceeg Milano production ak Milano production kenn moom ndeysaan diggante Modou Feugeula ak Cité 205 samedi la le 8 dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Bamba Faye mu teg fi mise am solo 4 millions fii la ko teg fii ci arène nationale ñu siy woo képp koo xam ne amateur lu simple nga ñu ngi ci biir ñu ngi si woo ndeysaan loolu am na solo waaye Babacar nee naa la gën a jege gën a yee ñun bu ñuy wax si suñu DG la ñuy wax borom bés bu rëy bi waaye promoteur yi ñu leen di ñaanal jàmm ku ci tëgg yàlla nga réussir waaye nag arène bi day muslu koo xamante ne mooy Baye Alé Ndiaye Baba Milano ñu ngi leen xolama yi façon écran la kenn du Albourakh war na sëñ Fallou lii mooy plateau toog sa kawe say tànk du laal suuf mais plateau yoo xamante ne gaan sa waaye boo si toogee sa tànk yi di direeku maa leen di siyaare ñëpp di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay. ndeysaan écran bi dara tiital. non lii mosuma ko gis lu mel nii mais écran bi ni muy jógee nii cee Albourakh moom daal beneen affaire la yàlla na ko yàlla defal jàmm Baye Ndiaye Ala Ndiaye. borom la kañ. 7 décembre samedi incha allah di si woo nag Albourakh mu liggéey si liggéey bu accu mayib Albourakh dong moom du laa deret ko nag wax naa ko ñëpp keneen moo ko signé ak man keneen ku fu dugg na di deret dama lay génne yàmb ji waaw di wax di si woo ñëpp nag. combat bi dafa nekk combat boo xam ne ñu ko bëggoon dafa bari
waaw diggante Cité 205 ak Modou ak Feugeula. ak Modou Feugeula. muy combat boo xam ne ñoom ñaar dañuy waxante ci réseaux sociaux yi dafa bari. dëgg la werante ko ci banc public yeeg ci école yeeg ci car rapide. mbayaar si teg si seen xaalis. waaw waaw mu nekk làmb joo xamante ni nii ñoo ngi koy waajal samedi le 7 décembre. fas yéene see ànd ak alburax liggéey si liggéey bi mocc ayib diggante Feugeula Modou Feugeula ak Cité 205 Jean bu Malika Papi Junior diggante nga xamante ne nii Papa Cité mooy caatu Colobane. waaw mu nekk ak yeneen phénomènes yi ne si suuf ñoo xamante ne nii ñoo ngi waaj ak Milano production samedi 7 décembre. waaw di si waat amateur di si waat ñëpp comme que Modou Diouf sama doom day dóor na tey man maa ñëw samedi incha allah waaw di si woo ñëpp nag di leen wax nag dimanche am na làmb mbapat waaw Bamba Faye moo fi teg benn som bu dëgër waaw 4 millions la si teg léegi nag man maa ñëw dóor samedi incha allah pare jox Bamba Faye sama xarit sama doom day waaw. ayca Milano kon ñu ngi sa ginnaaw. jërëjëf. am na solo. ayca kooko nee naa la ñàkk waxam wóorul ci plateau bi. déedéet. kookoy Bamba Faye kookoy Bamba Faye sama xarit bi borom dimanche mooy borom 4 millions yi kii mooy Bamba Milano ndeysaan. borom la 7 décembre incha allah diggante Modou Feugeula ak ki nga xamante ne mooy Cité 205. ndeysaan xam nga ne loolu dafa fees. non combat boobu dañ ko werante fu ne pël. nee naa la loolu ku xamul làmb mënoo koo xam. déedéet dañoo werante combat bi fu ne. fu ne toog fu ne tokkonte fa nekk si TikTok bi di ko fi tokkonte. ba yàlla dogal ba yàlla dogal ko tey ñu mën a ñëw. mu jëm le samedi le 7 décembre bii. muy combat boo xamante ni combat bu doy waar la. combat jeunesse la pël. ayca Babacar loolu am na solo nee naa la làmb ji fu mu toll nii macha allah tubaar fakal la rek la ñuy wax vite fait daan na ki nga xamante ne mooy laay biri si bi vite fait na ko bien fait. Ndeysaan mi ngi noonu vite fait moo daan laay biri si lii combat bu am solo Ndeysaan. makan léegi maaraaga. makan léegi léegi préparateur mystique la. préparateur mystique la. Ndeysaan. lamb nga ba jeex tàkk. mi ngi noonu lamb ji jaral na la nag. ma ne ko lamb ji jaral na la. kookoy alaaji makan. teel ma. maa ngi ne. vite fait. laaj ma makan mi dafa mës a toog mu ne dafa mës a dem ñu ramasse ko nga bàyyi sa yite yëpp yor sa oto topp si ginnaawam def geste bu rafet ba mu ma ko waxee laa la jàpp mu ne ko comme kooku baax la barki Serigne Touba mi ngi nii du ma bàyyi ma fen billaay wallaay boobu la am cofeel si yow ba léegi. maa ngi lay félicité. waaw Paul ñu ngi lay fay billahi. mbaa am nga jàmm. sant naa bu baax combat bi nag gisoon naa ne laa jaral. non bu baax. wóor na sëñ Bamba. yàlla na bu baax billahi. mais combat bi vite fait bien fait nga ko def. non xam nga rek li gars yi di wax rek ay vite fait mënul bëre xeex la mën. doo ma indil combat bi Rési indilee ma combat bi. waaw. li ñaan vite fait mënul bëre xeex la mën. waaw. moo tax tey ma bàyyi lépp ñu ne damay bëre si. waaw xamoon naa ne amaa nu mu mën di doon demee tamit ñu lay demee parce que daj naa ay coono sonn naa si làmb ji. waaw di sant sama papa mu mel ni da ngaa tooy mu mel ni da ngaa tooy. waaw yow loolu kay léegi laa ñuy gën a. yëkkatil micro bi. léegi lañ ma gënal ay garab pour garabu tooy. wóor na sëñ Bamba. maanaam lan moo la tooy yow. entraînement yi rek noppalu ma contact damaa teel a contact. dama teel a contact mën naa bëre fii ba suba te du ma sonn. foo doon contacté. suñu igiri di sant tamit coach su King ak Baara yëpp. waaw jàpp nañ si bu baax. ak sama papa tamit aussi jàpp nañ si bu baax sama mag yeeg sama ñëpp. sama soxna Nday Aydara. ndeysaan Aydara Serif maa ngi koy sant bu baax a baax. Aydara dégg na Karara lu ne ngir man te bàyyiwul. ndeysaan damay jóge entraînement sax du ma am lu ma reere du reer mu muñal ma ko comme maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm. ngeen àndandoo tëdd. ñu jàpp seen bopp barke sëñ Fallou ak sama benn doomu ndaw billahi. moo tax yàlla nii rek la ma mën fayee ko waa parce que damaa sonn si làmb ji bu wur na yàlla. waaw di sant ñëpp pël di la sant bu baax a baax a baax sama mag yi waa Mekhay waa ñëpp di sant ñëpp. d'accord léegi fan nga jëm. waaw mu ku ma làmb booleel rek maanaam koo xam ne mu ne vite fait moo gën a neex a utal adversaire mais amaana nag yooyu day jeex quoi parce que booy dañuy bañ lool. waaw li ma jox nag pël samay morom nag jot na. waaw ñeneen seen morom léegi combat baa ngi nii ñu xool combat bi. yaa koy wax de. waaw yaay reporté fu mu toll nii man pare naa ci. arbitre daa soufflé mu léemu ma taxaw jiital droite ma mépp jël naa dóor na ma benn coup sax bu dal. fan la dal noonu. fii dóor na ma fii benn coup. bi mu la dalee noo def. non dara affaire de góor ma mépp ma xam ne moom xeex siwul parce que nit bu bëggee xeex boo mébee du arrière day samp tàgg bi taxaw. nga jàpp takk waaw foofu sax la waroon njëkk a jeexee. waaw foofu la waroon njëkk a jeexee mais ni ma téye moo baaxul. mu rasu ba jeex waaw damay jekkalaat téye bi ni ma téye pour nga xam ne su ma ko dolliwaatee du rëcc. waaw moo tax nga ñëwaat ak force. non noonu la demee. d'accord
pël nag ñoom Baye Ndiaye kii alburax laa bëgg a bëre lañ ma jox avance nag. dégg nga ku toog ne ba ay alburax dégg ñoo fi nekkat dégg ngeen lii ñoo fi ne de wax dëgg yàlla ñoo fi ne de bilaay wallaay dëgg neexul waaw aca léegi alburax ñoo fi ne dañ ma jox avance léegi avance kan nga soxla kuñ ma jox baax na kuñ la jox ba micro bi dañ ma jox sama morom la ku ma mën a bëreel kuñ la jox la baax taamu kuñ ma jox baax na taamu ma kenn maa gën a neex adversaire utal adversaire